bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi salaamaaleykum soppe yeeg xarit yi ki may njëkk a nuyu tey nag Apulaay la ndax moom ni may joxee signal daf maa neex lool kon maa ngi nuyu waa régie bi yëpp nuyu biir kër gi ñi fi ne jiital ci sunu kilifa sunu directeur macha allah sunu PCA yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko mbooleem directeur ak itam tout le personnel macha allah ñuy wéyal nag nuyoo bi dem seeti ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi boole ci cofeel gu dul jeex ñu ngi leen di nemmeeku di leen ziyaara ñaanal leen yàlla gudd fan bu ànd ak wér yàlla na ko yàlla def ci ñoom macha allah du ñu fàtte mukk sukk ci wetu xalifa généraux yi nuyu leen nemmeeku leen sàkku ci ñoom ñaan itam ñaanal leen ñu gudd fan lool te mu ànd ak wér. beneen salaamaaleykum bu ñuy wax dañ koy wax ñi nga xam ne ñu nga tëdd ca lalu hôpitaux yi macha allah ñu ngi ñaan yàlla wéral leen bu baax a baax. képp ku nekk ci hôpitaux yi cliniques yi ak dispensaires yi yal na yàlla wéral la bu baax a baax macha allah ñu daal di seet ñi nga xam ne itam caabi daf leen a féete gannaaw masalu leen coono toogaay boobu di leen fàttali ne àdduna lu ne da ci am moo tax léegi saay yenn yi du ñu dal waaye yal na yàlla gaaw jële leen ca barab yooyu ba ñu doxi seeni soxla di fàttaliku suñu wayjur yi ñuy ñàkk suñuy soppe yal na yàlla yóbbu leen ca aljana yi gën a kawe macha allah yàlla tas ñu ci barke mag ñu baax ñi ñu ngi leen di wax bismillah leen di ci boole nag kendal ak jàmm 88 la 628 22 22 88 628 04 05 ma jàkkaarloog inspecteur Ndoye Bane waaye nag waxtaan wi nar a neex itam ndax tey waa Mbàkke dañoo wuyu si kii ngeen gis mu toog xam naa di ngeen ko xàmme ci yeneen anam waaye daal fu mu ne nii ñaanam bokk na ci mu nekk maire Mbàkke kon monsieur Gallo Ba wala ma ne El Hadj Gallo Ba ñu ngi koy nuyu di ko dalal ak jàmm laataay dara ñu wax Ndoye Bane salaamaaleykum. jaajëf Eva ñu ngi lay ziar di ziar kilifa diine kilifa aada yi ci réew mi yëpp di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bass Abdou Khadre di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ziar waa Pire Sañokor yëpp sunu xalifa ba sëriñ Mansour Cissé ak sëriñ Maodo Cissé ak moom parent ji bi Diagne ak monsieur le maire sëriñ Boub ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu notable yi fa nekk yëpp di dalal ki nga xam ne moom moo di Gallo comme ni nga ko waxee rek bëgg a jot ci Mbàkke daal doon maire ba bokk di ci ay yitteem waaye am na yeneen i yitte waaye boobu moom xam naa ne moo yitte bu mag a mag bi fu mu ne nii saa si tem laay la xam naa ne après ma bàyyi la ak moom rek xam naa ne tey moom kay ku fi dikk dama la bàyyi de en tout cas moom xam nga Mbàkke nag dafa xumb nag waaw dëkk bu xumb la te fit dong fit dëgg mooy laaj Mbàkke dëgg la waaw dëgg la soo amul fit moom ñu ngi nuyu monsieur le maire sunu xarit teewoon fi Abdou Mbacke Ndaw waaw ñu ngi nuyu bu baax a baax waaw di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu nga Mbacke di yëngu ak ci lu mënti doon kilifa diine fa nekk tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax sëñ Gallo laata may dikk ci Gallo Ba macha allah dañuy jaale ajaratu Awa Jong ndax dafa ñàkk doomam bu góor wax dëgg yàlla xariti Anna Gueye boobu nu ngi koy wax Sigil Ndigaale ajaratu Awa Jong dafay xaritu ñëpp macha allah ñu ngi koy jaale bu baax a baax moom ak El Hadj Chimère ndax seen doom dafa génn àdduna ñuy ñaan yàlla rek dañ koy jaale sax président jaale ko Bouba Ndour ndax ñoom ñëpp a bokk macha allah ñun ñëpp a bokk yàlla na yàlla yóbbu ko ca aljana yi gën a kawe yàlla yërëm ko macha allah moom ñi mu fa fekk ak ñi ko fa fekk yëpp yàlla na yàlla yërëm leen mami Linguère itam dafa am dëj boobu yaayu Pape Diakhoumpa lañ koy wax Pape Diakhoumpa la yaayam génn àdduna ni ki démb dama jàkkaarloog Pape Diakhoumpa gis photo yaayam ci portable bi ma naan ko waaye kii gën a jong ma mu naan ma sama yaay la mais dama avancé 1 heure après ñu ne ma yaayam boobu nga xam ne moom laa doon xool ci portable bi moo wàññeeku est-ce que gis nga li ma lay expliqué waaw kon Pape Diakhoumpa moom itam fële ca fi ñuy jaayee téléphone en ville centre commercial bi nekk wetu exactement Alizé lañ koy wooyee ba léegi ma ngoog ñu ngi koy jaale bu baax a baax moom Pape Diakhoumpa di leen nuyu ñoom ñëpp ajaratu Awa Jong yow itam Sigil Ndigaale kenn yéenew la li la dal borom buur siin macha allah yal na yàlla teg loxo ci njaboot gi yërëm sunu doom ji dem macha allah monsieur Gallo Ba yow itam ñu ngi lay wax salaamaaleykum maaleykum salaam di kontaan loolu dégg naa ci oustaz yi nga bokk nag su ma neexoon ne oustaz Gallo Ba gis nga ni ma la dalalee moom kay dalal bi am na solo trop mais ñun lay remercier bu baax ci invitation bi di rafetlu bu baax a baax sa taxawaay it ak la qualité de l'émission moo tax it koo ci invité rek day jàpp da ciy sawar a ñëw waxtaan ak yow échange ak yow di remercier tamit Ndoye Bane ci di ko nuyu di ko ziar di ziar tous les téléspectateurs de la TFM di beneen nuyoo ak ziar tamit kilifa diina yëpp
jiital ci sëñ Mountakha Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. amiin yaa rabbi. moom ak kilifa yi da ci réew mi yëpp. amiin. di am mbégte teew fi ci Wareef bon oustaz moom xam naa war naa koo sori waaye daal li ci am solo mooy daal moom képp dëkk Mbàkke rek. xam nga ne daal ay am nga loo ci xam tey xam naa say xarit lañ. say xarit waaw ñu bëgg oustaz yi rek. waaw ñoom Mara Fall mu xadam. ay gaayam lañ nag. waaw effectivement waaw. bés waayam lañ nag. waaw ñun ñëpp macha allah. waaw. waaw di nga tax oustaz Modou Fall. oustaz bu dee indiloon am xar moom dina baax. waaw oustaz bu ne indil ma oustaz bu ne indil xar kon may ëpp ak imam bu nekk. kon kay di nga bëri xar boobu. kon danaa bëri xar. say gaay lañ de. léegi gisuma ñuy joxe xar de ñoom est-ce que xaaruñu ñu jox leen xar. est-ce que nag seen xaritoo gi moo ak imaam yi ñu ngi leen di nuyu macha allah di leen ziyaara bu baax a baax. damay bëgg lool ñu ma ci jot a miin bu ma toogee kalanteeg ñoom ku ci mel ni ñoom Modou Fall ak ñoom oustaz Mara Fall ak oustaz Pape Mbaye macha allah. ñu ngi nuyu itam oustaz Makumba bu ma nee Makumba mooy Papa Anne. ñu ngi koy nuyu oustaz Dieye sunu xarit la oustaz Mor Thiam moom itam macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax dafa am lu fi ñang mbay waxoon ne bu ngeen ma falee danaa naka. dinaa leen defaral kile waaye waa Mbàkke bu nu ma falee. dootuñu am problème mu infrastructure. macha allah loolu laay tijjee waxtaan wi. xam nga moom nag duñu ko am. xam nga moom nag. c'est il faut nag nit ñi nga xam dañoo bëgg ñu jox leen maire. ñoom ñu wax ñooy ñan. ak moom mi toog moo jiite SOGIP. li ma nga wax ñu tuuti ci sa parcours. foo jaar c'est important. voilà ba war a mën a laaj Mbàkke sa jaar parcours. moom itam ci mairie Marty la bokk de. comme Kanté waaw comme Kanté. d'accord club des amis de Kanté. Kanté ak moo nan Cissé Mora. ak Cheikh Ba. Mora Cheikh Ba Medina. waaw moom tam bu ñu ko audité ci lañ koy dugal. voilà très bien. waaw mais en tout cas parcours bi moom parcours bu xaw a yaatu la mais dama koy tënk rek ci ñaari aspect dëgg la benn mooy parcours professionnel. donc man 2001 laa génn ENAM formation inspecteur du travail laa def. d'accord. ginnaaw bi ma jàngee droit am 3e cycle université de Saint-Louis droit de l'entreprise droit des affaires. d'accord. 2001 ba léegi maa ngi ci administration Sénégal donc nekkoon inspecteur régional de Diourbel nekkoon tamit directeur des ressources humaines hôpital Grand Yoff. de 2008 à 2016 maa ne woon directeur des ressources humaines ministère de la santé. D'accord. Et de 2016 à maintenant maa ngi occupé le poste de directeur général de la SOGIP. donc président Macky Sall moo taxawal SOGIP di pour changer ni ñuy yore infrastructure Sénégal notamment au niveau du pôle de Diamniadio. dénk ñu ko loolu mooy le parcours résumé ci wàllu cursus ak ci wàllu liggéey. ci wàllu politique nag dañu taxawal mouvement CREM en 2013. ak waa Mbàkke ñu si bari ñu taxaw pour fexe jëmbal Mbàkke ci échiquier politique national. président Macky Sall dalal ma waxtaan ak man ne ma dama bëgg ma jàppale ko ci parti bi. donc j'ai intégré le parti en début presque mën naa 2014 veille élection locale yi. depuis loolu maa ngi je suis le responsable de l'APR au niveau de Mbàkke. mais Diamniadio damay dégg souvent ci arena bi. ñu la ciy tudd ak stade bu bees bi ñuy defar. yow yaa lan nga ca. waaw SOGIP dañ ko créé en décembre 2015 parce que président Macky Sall dafa jàpp ne dañoo war a taxawal tey au niveau du Sénégal entreprise nationale boo xam ne le métier mooy lan. ut ay financement réaliser ay infrastructures publiques de grande envergure pour accompagner le développement du pôle de Diamniadio. mais également assurer l'exploitation de ces infrastructures là. ci fànn woowu lañ créé taxawal SOGIP réaliser hôtel Radisson. D'accord. réaliser le Dakar Arena. réaliser également le marché d'intérêt national la gare des gros porteurs le centre des expositions et actuellement nii ñu ngi réaliser le stade du Sénégal. c'est ça le plus grand stade d'Afrique mën naa ci wàllu football. di projet bu am solo bu président Macky Sall dénk waa SOGIP. pareegul. waaw bon pareegul mais c'est pour bientôt. en arrière-plan Ndoye Bane. waaw pareegul mais on est à 65% de taux d'exécution 66%. donc fii ak décembre normalement stade moom li ci ëpp war na pare et on espère pouvoir le livrer incha allah courant premier trimestre 2022. Eva kii dëkkul Mbàkke. Astur bi mu lim fii xam naa ne am na bëgg dugal ko Mbàkke.
am na donte li naan li yaatu ci lan bi xajul ca xam nga dëkk yi de élection yi jotee da ngay dégg ay nit yi jékki-jékki ni cëpp ca dëkk ba rek naan jox leen ma dëkk ba moom est-ce que Mbàkke la dëkk maa ngi forti yooyu bëy daal ñu naan dëkk Mbàkke ay maamaati maamaam dafa dëkkoon ay bàjjanam fi bàjjanam moo fi romboon ak ndajaay ma fi takk jabar ak yooyu galoo lu la boole waa Mbàkke est-ce que fa nga dëkk parce que nit ñaa ngi koy wax yaa ngi koy dégg loolu non man dama ragal boo génnee fii nga day ko dëkk Mbàkke nga ama moom problème yow ñun da ngaa woon bàjjen bu fa ki gane si woon rek xam da nga ko bëgg a laaj rek waaw c'est important maanaam est-ce que fa la dëkk ne à Mbàkke ou bien grande à Mbàkke man Mbàkke laa dëkk fa laa fekk baax d'accord benn misaal rek laa ci mën a wax en 57 maanaam bi ñuy taxawal la commune de Mbàkke sëñ Fallou Mbàkke yàlla na yàlla yokk leeram moom moo tabb les premiers 15 conseillers municipaux ca Mbàkke boobu parti daanaka daan amagul woon donc 57 la ba 70 sama maam bi ju sama waajur bu góor conseil municipal woon Mbàkke nekkoon le premier cadi du tribunal de Mbàkke kon nag loolu doon na misaal rek ci wane ci ñun waa Mbàkke lañ bokk te it même bu doon bokkuñ fa Mbàkke ëmb Touba ñëpp a ko moom ñëpp bokk sëñ Touba ne fa ñëpp yaakaar ko boo na ma fa def ay weer sax te am yéene am fa ambition yu mag jàpp naa ne war naa tax it taxaw laaj dëkk boobu sakkantoon rek boo fa dëkkee fekk fa baax te mais Eva lan bokk fa Mbàkke laa dëkk fa laa far fa laa féete loolooy wax ji waaw mais lan moo tax nga bëgg a laaj Mbàkke coow la bari na xëccoo ba metti na Mbàkke ci histoire politique bu Sénégal Mbàkke jot ko yombul soo ko jotee sax doo am jàmm noonu lu tax lan moo la ademe ba nga bëgg waaw Mbàkke dafay dëkk bu am solo maanaam dafay un département stratégique pour preuve en 60 indépendance que njëkk a nekk maire Mbàkke moo njëkk a nekk ministre des affaires étrangères du Sénégal du Thiam moom ba ca Iba Gueye on a toujours eu des maires d'envergure loolu nag dëkk baa toll noonu wax naa ko sànq dëkk bu ëmb Touba sëñ Touba gane fa jamono mu nekk dëkk bu am dayo ci wàllu koom-koom ci wàllu diine ba pare it ci wàllu économie am ay ressortissants yu am Pastef am engagement xam lu ñu bëgg dëkk boobu day dëkk bu am solo moo tax it neexu la yor naam waaye yéene bu mag mën naa moom bu laalee sa jëf surtout ci wàllu politique jàpp naa lépp lu nga fa bëgg a def di nga ko fa def te jàpp naa ci cours émission bi dañuy wax suñu yéene ci Mbàkke parce que Mbàkke it maanaam doy bi rëy na waaye lañ fa jëfit dafa néew par rapport ak ambition yu am par rapport ak Mbàkke mais laajoon maa ngi doon bëgg a wax monsieur le maire lan mooy sa diggante ak njuumte la waaye dañ koy ñaan. non loolu baax na loolu koy gan bu baax na boobu baax na. waaw kañ ñu ngi ginnaaw ustaas yeeg bu dëy ak imaam yi kay. duma la monsieur le maire rek mooy bal ba tàkk na. duma la macha allah amiin. bu nit nekkee ci dëkk nee nañu nekk ci juddu ci dëkk xaw ma defar dëkk ba waaw ma ngoog. et bi ñu la invité Ndoye Bane di nu ko wax ci suba. ñu ngi ñuy xamal ne wax dëgg yàlla hôpitaux yi fa nekk am nga ci taxawaay bu rafet ci li ñu jot a dégg. lan la ñu bëgg a wax. man li nga dégg li ma dégg bokkul de. non li ci dañ ma def fa dara. moom mii ba pare bëgg sa laaj. waaw kañ très bien baax dëkk da nga koy amal njariñ bala nga ko laaj. waaw xam nga Ndoye moom sama waay la. waaw te mooy li wax sànq rek dafa naa ne que émission bi en direct la te mu ngi ci Facebook. donc c'est une émission ouverte. dëgg la kay. te it ñun waaw maanaam Mbàkke moom dañ fa am taxawaay bu mat sëkk waa Mbàkke it xam suñu yéene ci ñoom muy ndaw ñi di mag ñi di kilifa yi te it muy góor di jigéen te loolu pas-pas ak taxawaay moo ñu ko may ak engagement pour servir la localité wax na ko sànq ci wàllu hôpitaux yi tey Mbàkke ñun suñu combat mooy fexe Mbàkke hôpital parce que man nekkoon naa DRH ministère de la santé suñu yitteewu yi amoon jamono yooyu moo ne woon tey ay infirmiers ay sages-femmes ay médecins am Mbàkke au niveau te bu ma nee Mbàkke c'est le département de Mbàkke tey jooytu loolu daanaka jooytu ambulance au niveau du département ça dépend même de la commune de Mbàkke donc dañoo jàpp ne fépp fu ñu nekk ci ñun yàlla baaxee ñu ne fa ci wàllu administration wala ci suñuy pexe wala suñu lijjanti suñu yéene mooy fexe doomi Mbàkke ne fa tey jii TFM bu ñu sañoon tey waa Mbàkke fi ëpp loolu sunu ambition la bi am ci ndawi Mbàkke donc ci wàllu hôpitaux yi ci wàllu dispensaire ci wàllu fajukaay yi dañuy def sunu kéemtalaay kattan pour Mbàkke am plateau yu baax loolu mooy sunu yéene tey Mbàkke boo la waxee Mbàkke dayo bi mu am amagul hôpital tey ndax bu ñu politique ñun dañu am ñaari mission bi ci njëkk mooy dañu am
dañuy assurer le portage politique dañuy fexe ba président Macky Sall li muy def ñu fësal ko wone ko waaye tamit dañ koy jooy li nga xamante ne moom la ñu ñàkk te war koo am te mu am dëkk yëpp loolu mooy suñu taxawaay te it ci fànn woowu daf jàpp naa ne lépp lu Mbàkke war a am dañ ko war a xeex pour Mbàkke am ko. loolu nag li ñu koy may mooy am un maire bu am envergure koo xamante ne nii am na dayo ci réew mi parce que ñu mosuñoo ñàkk maire bu amul doy Sénégal te it loolu moo ñu mën a may tamit mosuñoo ñàkk maire bu amul dayo ci réew mi parce que boo nee Doudou Thiam moo njëkk ma nekk ministre affaires étrangères ministre d'État à l'époque en 60 bi crise la Mamadou Dia bi amee ak Senghor maanaam président Senghor bu su daan génn réew mi Doudou Thiam moo doon assurer intérim Senghor. à l'époque il fut le maire de Mbacké. Bassirou Ndaw jaar fi nekk LONASE Amadou Ka jaar fi tabaxta Dar Salaam bi nekkoon vice président assemblée nationale ba ci Iba Gueye ñoom ñëpp yàlla na yàlla yërëm. lañ mën ca Mbacké def nañ ko. waaye jàpp naa tamit que war nañu am nono boo xamante ni tamit mooy tey jëmbal ambition yi waa Mbàkke am ci réew mi ak li ñu war a am ci également ci Sénégal. waaw mais ka fa nekk ni xanaa def fa dara lim nga ñëpp li mu xanaa moom nu mu demee noonu. waaw ki fa nekk moom sama xarit la sama it ñoo bokk Mbàkke bokkit yéene am na lu mu def naam waaye bariwul nag. la fa def bëriwul. waaw wax dëgg yàlla bu dee dañuy wax te yàlla tax te it waa Mbàkke may déglu man li may wax aussi dama koy assumer la fa amako si néew président de la Macky Sall moo ko def man gisuma tey Mbàkke ci suñu budget maanaam suñu koom-koom bi nga xamante ne waa Mbàkke ñoo koy joxe. si suñu budget mooy à peu près c'est 800 millions. nga yokk ci les fonds de concours yokk ci les fonds de dotation tey gisuma infrastructure wala sa place publique wala lenn lu am solo yoo xam ne ci xaalisu Mbàkke lañ ko defee. pendant 7 ans. mandat bi 5 ans la woon ba 7 ans yi ñu ngi ci 7 ans tey kon du ma deful dara naam def na ay jéego amaana am na yéene. waaye peut-être compétence bi moo des ak xam-xam bi. pour bërëbul fajukaay yi am na lu fa def moom. waaw def na ci ay poste santé mais poste santé yi tey maanaam du amul fonctionnalité bu baax tax tabax bâtiment yomb na mais tey li ci am solo enjeu bi mooy assurer la fonctionnalité. ressources humaines indi ressources humaines. fexe plateau technique bi baax. ña ngi fay indi sawar faa nekk te yàgg fa ba pare nga am développement de la carte sanitaire au niveau du département au niveau de la commune. man tey boo nekkoon maire Mbacké du ma privilégier les postes de santé. ndax Mbacké amul hôpital te dañoo war a fexe Mbacké am hôpital te boo amee hôpital doo soxla poste de santé yu bari d'une part d'autre part doo soxla ngay évacuer ut ambulance da lay wàcc. boo amee hôpital doo soxla poste de santé yu bëri. xam nga tey poste de santé yi dañuy nekk nag à proximité dañuy jege lool et que tey ku sa bopp metti lu ndaw mën nga dem dugg ci poste de santé. la fa am déjà ci existant. maanaam autour du centre de santé Mbacké. d'accord am nañ au moins 7 à 8 postes de santé yu koy polariser pour man doy na sëkk. dëgg la dañoo war a xeex tey ba képp kuy mucc Mbacké. ñu war a defal césarienne. wala nga am damm-damm ñu war a opérer. du jaar ñu la yóbbu Diourbel wala ñu la yóbbu Ndaamaatu wala ñu la yóbbu Gossas wala ñu la yóbbu Linguère. naka nga gisee plateau. wala Kaffrine naka nga gisee seen plateau médical foofu. non le plateau médical est insuffisant parce que boo comparé tey Ndaamaatu nga comparé ko Kaffrine nga comparé ko ak Gossas comparé ko ak Linguère maanaam dëkk yooyu yëpp. naam ay dëkk yu mag lañu. et j'ai beaucoup de respect pour ñi fa dëkk. mais ci wàllu dayoo Mbacké du seen morom. kon la am foofu war naa am Mbacké te loolu mooy suñu combat fexe ba lépp lu am ci dëkk yooyu. wala lu ko raw mu am Mbacké. mais géographiquement est-ce que Mbacké desité na espace bu ñu mën a tabax hôpital. parce que soo xool su fekkee ku xam Mbacké ga Mbacké dëkk yi ko wër dañ ko wër ndomb tëj ko fatt ko benn sortie la am soo xoolee yoonu Gossas wala yoonu Kaffrine ba est-ce que am ngeen espace boo leen mën a def hôpital parce que yaa ngi koy wax sànq ba léegi. non li nga wax ni c'est important. parce que day soulever en fait un enjeu c'est l'enjeu territorial loolu effectivement lu am la waaye tey Mbacké ñàkkul espace fu mu mën def hôpital ñu dëkk Mbacké di ma suivre xam nañ li may wax. donc am nañ fu ñu def hôpital am nañ fu ñu def également yeneen ISEP wala yeneen institut wala yeneen infrastructure pour développer la localité. mais li nga wax aussi c'est important parce que tamit Mbacké foog mu am perspective d'évolution ci wàllu suuf. te it dañ ko ceinturer à la limite moo tax li am solo te dañ ko jëmmal. mooy fexe ba Touba Mbacké xam ne benn dëkk la tey une agglomération la que ñu méngale suñu ñu lëkkaloo
dans le cadre de l'intercommunalité def fusion même bu dul fusion de manière organisationnelle waaye ci wàllu fonctionnement ci wàllu investissement war mën a tirer profit du développement de Touba. mooy kii monsieur Gallo. Mor soo paree nga ñëw ci moom ak lan lay proposer jeunesse bi fa nekk. parce que c'est ça loolu. parce que nekkoon na ndaw nekk ca dëkk ba macha allah góorgóorlu ba toll fi mu toll. tey am na xale yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi bëgg suuf Eva moom mootul ma ñi bëgg a nekk maire xam nga nekk maire ak bëgg a nekk maire du benn. ñi bëgg a nekk maire seen discours yi neex la ñuy yor. waaw yu saf lépp neex bay bëgg a dee. maanaam da soo ko dégloo da nga naan kii maanaam. ngay imaginer li muy wax bu saf lem. voilà mais nag ñi nga bokkut ak ki nga xam ne dafa nekk maire. xeere di dal fu ne. waaw ma koy laaj lan mooy urgence Mbacké instant bii nii. am na ay urgence lan mooy urgence bu Mbacké. waaw bëgg nekk maire moom c'est vrai maanaam nekk position de responsabilité ak bañ ko nekk bokkul. effectivement ça c'est vrai. mais ñun waa Mbacké xam nañ suñu yéene si ñoom. te it dañoo yàgg a jëf Mbacké avant ñuy laaj Mbacké. maa ñun tëbuñ tëb la dugg si politique. donc su naree neex su baxee xeeñ. voilà am na yaakaar na ñun. te jàpp naa tamit loolu waa Mbacké jàpp. que bu ñu dénkee Mbacké dayoom ak xar kanam mën na dina soppeeku. donc urgence Mbacké pour man urgence bi su njëkk mooy que Mbacké war na hôpital au moins niveau 1. beneen urgence mooy war ñu accélérer. tey la cadence comme ni ñu koy waxee pour que stade Mbacké bi pare tey loolu aussi préoccupation xale yi Mbacké la. naam liggéey bi mu ngi avancé avant-hier maa ngi woon stade Thiès bi ñuy avec le grand prix du chef de l'État ci wàllu course dañoo j'ai rencontré le ministre des sports mu ne ma en tout cas travaux yi mu ngi avancé convenablement loolu aussi urgence la leneen li mooy tali Mbacké dafa am diggante tali Mbacké ak Daaru Salaam c'est 2 kilomètres. télé bi yoon bi baaxul amul éclairage amul leneen te loolu urgence la pour man au niveau de Mbacké. Mbacké aussi li ko wër ay sancaan la. pour l'essentiel amuñu accès aux infrastructures de base maanaam ci wàllu ndox ci wàllu courant ci wàllu ay l'école. donc loolu aussi je pense que urgence la pour que ñu fexe ba ndox ak courant mën a yegg foofu ba pare yaatal ko Mbacké parce que même au niveau de Mbacké am na ay quartiers yoo xam ne amuñu ndox wala quartiers yoo xam ne amuñu courant. ba pare fexe dëkk ba set ñoom ay camions yu ramasser ordures yi. amu fa bu war a UCG dafa am ko su néew du fa am donc pour man un maire laajuñ ko aussi mu développer dëkk boo xamante ne nii maanaam les ressources dafa néew. waaw mais ab maire li ko war éclairage public la ko war a assurer au moins la gestion des ordures. te da nga gis ne des na. te it fexe ba dëkk bi nekk ci ay conditions yu baax. boo dikkee ci xale yi maa ngi la doon laaj lan nga leen di xalaatal. waaw xale yi li ma leen di wax saa su ne mooy que képp ku war a jàng na nga jàng képp ku war a ne ci formation. maanaam jàng métier. waaw jàngal métier parce que tamit ëllëg foofu la egg. dëgg la man mi jam ñaajo dama doon am yéene yaatal xale yi Mbacké yi ma fay yóbbu. comme ni ko defee Sénégal gépp waaye généralement aussi dañu am problème mu qualification. dëgg la moo tax li may leen di ñaax saa su ne mooy nañu formé wu te it ci fànn woowu lépp lu ñu ko mën ñu ci mën ñu koy def ci wàllu emploi aussi fépp fu ñu yàlla dénk ñu ne fa ci wàllu liggéey dañuy fexe ba xale yi Mbacké gis seen bopp. loolu moom ñu nekk fenn ci administration wala ñu nekk feneen tamit ak suñuy pexe ak suñuy yéene ak suñuy yitte. inchaallah dañuy fexe ba xale yi Mbacké aussi am liggéey parce que enjeu développement. maanaam mu ngi sukkandiku ci liggéey. ce n'est pas pour rien que le président Macky Sall accorde une importance toute particulière à l'emploi des jeunes. fi may waxee yéen ñu ngi jël ay enseignants. dañuy fexe ba enseignants yu ñu jël tamit waa Mbacké gis seen bopp. ba projet bu am solo ci réew mi dañuy fexe rek mu egg Mbacké law fa notamment ci wàllu DER ñu ngi ci wàllu financement DER ñu ngi fexe également xale yi am financement parce que tamit boo amee formation. wala nga am métier taamuloo également jumtukaay wala liggéey financement pour mu nga mën a développer une activité. entrepreneuriat dafay nax saxal say ambition te day fexe tamit doo mën a am liggéey bu baax. très bien jigéen ñi seen situation ca Mbacké parce que ni nga toogee bëgg a laaj Mbacké mooy xam nga réalité wu Mbacké bu baax a baax naka nga gisee jigéen ñi ca dëkk ba. jigéen ñi ay jàmbaar lañu. jigéen ñi Mbacké. je pense que véritablement amul tey en tout cas néew na bokk nga gis jigéen Mbacké bu xëy toog. koo gis mu ngi jéem ut lu mu am. dëgg la waaw naam koom-koom bu amul doole wala amuñu doole. moo tax ñun suñu yéene mooy fexe ñu am accès au financement ñu leen di financer ci lu bari. fexe tamit jigéen ñi ci am qualification war a mën a dugg fenn
ñu fexee la dugal fenn parce que tamit loolu aussi dafay rendre autonome la femme. te jigéen bu amee doole ci kër. jëkkëram am doole ay doomam seen condition évolué bu baax a baax kon jigéen ñi Mbàkke véritablement ñun li ñuy gëm mooy fexe ñu am accès au financement fexe ba hôpital yi ñu mën a ay bëri fajukaay parce que jigéen mooy en état moo war a mucc mooy yar doom moo yóbbu doom bu feebaree hôpital donc dañu soxla également am ay infrastructures yu mën a accueillir les femmes Mbàkke yi également amul foyer des femmes tey ndaje bu mag boo mën a def Mbàkke jigéen ñi toog fa même 100 femmes wala 500 femmes yu dajaloo Mbàkke daanaka mënu gisuma ko donc on a besoin d'avoir également ay foyer des femmes fu jigéen mën a rencontré wu mën a nas ay projet ci wàllu entrepreneuriat ci wàllu développement ci wàllu formation pour mën a am un cadre d'échange pour mën a fexe ñu mën a am qualification pour mën a liggéey. Ndoye Bane pour que xale allo allo oui. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. mbokk mi ñu ngi lay ziyaara bu baax. delloo ziyaara bu baax a baax. dalal ak jàmm waay. waaw soxna Daba Boy laa soxla woon. soxna Daba Boy nga soxla woon. tey ma remplacer soxna Daba Boy. saraxel ñetti muus. uyul Ndoye Bane ne. saraxel Ndoye Bane de ngay waxal. saraxel ñetti muus rek. sa aaja faju. Ajaratu Daba Boy ñu ngi koy nuyu. man sax su ma noppee dama war a pare dem seeti ko moom itam. Daba Boy ndaaraan la mooy xaritu gaa yi. mooy xaritu ñëpp macha allah. mooy xaritu gaa yi. Ndoye Bane DG mi ngi dugg mu ngi doon expliquer Mbàkke wax foyer des femmes pour jigéenu Mbàkke yi. et wax dëgg yàlla gox boo bëggee mu dox faaw nga dooleel jigéen ñi. non effectivement wax na itam ci autonomisation de la femme li nga xam ne dafa am solo loolu am importance. allo waaw Eva de lay dégg nii. waaw man de ngay dégg xam nga noppi boog déglu la. waaw ak moom kat di rafetlu seen émission bi rek ak seen invité boobu di Gallo Ba. alhamdulilah. Gallo kii inspecteur du travail de profession un homme de défi. macha allah. kala joxumpa kii xaw ma c'est un homme de défi. dafa xalaat ne xëy na un ami à lui jaxumpa wala keneen. noonu la. yaa ngi woon ci waaw maa ngi woon ci jigéen ñi ne lu ñu leen jàppalee doyul. li ma naan léegi saay dafay baax sax bu ñu toogee seen buntu kër nañu wut lu ndaw loo xam ne dañu koy liggéey mu leen di jural dara bu ñu jugee ñu dem cotiser ko ci seen groupement de femmes yooyu nga xam ne ñoo nekk ci biir koñ yi parce que yu bare dafay am ci société bi li tax muy am pauvreté moo koy waral. da ngay gis couple boo xam ne dañuy reyante soo demee ba topp ko ba ci biir di nga gis ne couple bi dëgërul woon suñu toogoon toogaay bu baax amaan na yenn bobo yu ndaw yi. du am ba ñuy jotee ba yenn yi di ci am daal Ndoye Bane. effectivement faaw jigéen ñi liggéey. jigéen ñi il faut ñu liggéey ba pare tamit il faut gars yi ubbil leen parce que soo demee yenn dëkk yi. nee na sànq accès au financement aussi. ci suuf si. waaw xam nga tey jii. kër boo dem ñu jox leen suuf si ñu liggéey effectivement mënoo tey jii. sa bor allo oui. allo. DG dafa mel ni nag yow ñi lay woo bare nañ allo salaamaaleykum. voilà xam nga dañuy jékki-jékki nga dem ci dëkk ñu ni maire ba day dagg suuf si. ak jox ne ñenn ñi quoi gars yi après gars yi fay affaire fraude frais de bornage soo xoolee liste ba ay góor rek a ciy nekk. war nañoo mën a jox tamit jigéen ñi. ci suuf si ñoom it ñu nga xam ne jigéen moom fii su fay bay mu bay su fay tabax mu tabax. mais tey jii su jigéen kooku toog joxuñu ko daal su jëkkëram gaañoo. wees nañu jamonoy toog kër. maa ngi nuyu bu baax a baax soxna Sophie Galadima su borom këram gaañoo lañ ko cay jox as tuut. du jàpp ci dara muy nekk. xam nga su fekkoon tey jii jox nañ ko suuf mu doomam su màggee tabax ko ou bien mu def ko tool di ca bay di ca am dara. waaye fii jigéen gu fi dang-dangi ba sa jëkkër gaañu. gaa yi miraas séddoo xaas ba yow nga toog ne tungaañ. su fekkee amoo ca doom wala sa doom màggagul. balaa sa doom di màgg da ngay sonn donc mairie ci boppam su ñuy dagg suuf si dañuy sóoraale tamit les femmes. c'est très important. voilà waaye jël ko dagg ko jox ko seen i copains ñii jox ko seen i sëriñ ñii jox ko seen i ndijaay ñii paacoo ko jox ko opposition bi ñi nga ragal. ñu si yooyu dafa yomb. très bien allo. tey dinañu jël bu baax téléspectateurs yi allo. allo oui madame. waaw monsieur. ça va maa ngi leen di nuyu. bien merci ñu ngi lay fay bu baax. maa ngi leen di suivre di leen remercier seen émission bi. jërëjëf waay.
di nuyu kooku toog le DG monsieur Gallo Ba. ñu bàyyi la sax ak moom nga waxtaan. waaw man la Abdoulaye Loum. d'accord. di jeune bu dëkk Mbacké. ayca bismillah. muy suñu directeur bu baax. ban njariñ la amal Mbacké lan la def Mbacké yi bu baax a baax. wuy ma lan la def Mbacké lu mu fa def ba tax ngeen bëgg ko jox dëkk ba yéen tam. waaw li mu def Mbacké li ñu ci mën a wax mooy en tant que jeune. waaw. daanaka ñun jeunes yëpp ñu ngi koy remercier ci emploi yi nga fa def. waaw. parce que majeure partie yu dëkk Mbacké ñoo xam ne jàng nañ am ay bac ñi am licence ñi am maîtrise. fexe na leen a dugal ci administration bi ñu ngi liggéey di mën a jàppale seen i waju. soxla nañu loolu. ASC yi nekk Mbacké aussi. chaque année dinañ jox ay subvention jox leen ay maillot di leen accompagner ci nawetaan yi. famille aussi. famille aussi mi ngi leen di jox ay subvention di leen def ay financement pour ñu mën a liggéey jàppale seen i borom kër jàppale waa dëkk ba. d'accord. jàkka yi. ak kër diine yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di jàppale. vraiment nag moom ñoo ngi encore une fois ñoo ngi waa population bu Mbacké gépp. waaw pourtant maire monsieur le maire ba fa ne mi ngi def loolu lépp tamit de. monsieur le maire moom vraiment buñ ma waxee dëgg rek. dëgg la monsieur le maire ba fa nekk moom. daanaka non ñàkk rek moo ko xañ. non mi ngi def de mi ngi def de mi ngi def. mi ngi def mais bokkut ak kii li muy def parce que kii daanaka Mbacké joxaguñ ko dara te li mu yor Mbacké la ko yóbbu. ndeysaan. day sa waaye rek. moi je pense que li wax c'est en tout cas maa ngi koy nuyu bu baax. man tamit c'est en tout cas c'est un jeune que je connais. d'accord. waaw moom. da nga ko xam. waaw xam naa ko mu xam la itam. waaw xam naa ko bu yàgg. moom bi ma koy jox coupe mu gagné finale départementale boobu xaw ma ko ça fait plus de 3 ans 4 ans. d'accord. te bi ma koy jox coupe également fekk mu nekk licence di jàng. pour dire que ñaar yooyu mën ko allier. mën ngay jàng nekk jeune ba pare di amal njaañ sa koñ ba pare am taxawaay. allo. donc. nu jëlaat keneen boo ñu ko may allo. waaw soxna si na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw. ça va alhamdulilah. waaw bëggoon na dugg ci débat bi. ñu ngi lay déglu bu baax ñu ngi lay déglu. damay nuyu DG Gallo Ba moomu toog. Gallo Ndiaye la à l'appareil. d'accord. waaw DG ça va. ça va alhamdulilah. naka yitte yi man la Gallo Ndiaye le gardien. waaw. d'accord. naka nga gisee li ñuy waxtaanee. li muy wax lépp dëgg la ci li mu wax loolu la gëm. d'accord. waaw Ndoye Bane moomu daa xamul ci mu jàkkaarloo moo tax mu lay jëm critiquer. dëgg la. ñun moom bu toogoon noonu ñu defal ko bilan moom ñu ngi toog fii. dëgg la ñoom département bu Mbacké Mbacké existe plus de 200 embauchés. très bien 200 embauchés. kooku ci fonction publique. kooku loolu kooku dafa doon débat. kooku maire waaye bu soxla woon dëkk bi dañ ko war a jox. Mangook jërëjëf. waaw. merci beaucoup waaw. waaw mu mel ni nag dañu ko wóolu moo tax ñuy waxee noonu. Ndoye Bane booy dem Mbacké yoon bi yomb na. loolu moom bokk na ci li may laaj. tali waaw Mangook waaw. booy dem Mbacké terme boobu sax wala boo nekkee biir Mbacké booy dem Mbacké. soo jógee Dakar. ak soo nekkee biir Mbacké noo ko jëlee baax waaw te mën naa ne Mbacké ak Touba. ou bien Dakar kàcce la bi ci biir Touba wala Mbacké Touba kàcce la ci biir Dakar parce que tey man boo jógee Dakar dem Mbacké j'ai fait 1h30 avant Ila Touba bi on faisait au moins 4 heures de temps wala 5 heures avec tous les risques d'accident risque même sa oto yàqu wala risque et cetera donc tey 1h30 yaa ngi Mbacké donc loolu dafa bokk ci li développé Sénégal état wala am réew parce que boo dee France wala nga ne États-Unis wala beneen dëkk boo fa demee. wala Genève kenn du wax distance. dañ naan la Paris Lyon 2 heures de temps wala ñu ne la Paris Marseille c'est 1000 kilomètres on le fait en 3 heures en TGV. dañ naan la 1000 kilomètres 3 heures. donc tey Dakar Mbacké dañ naan la 3 heures astafurlah 1h30 kon tey Mbacké yomb naa dem. d'accord te loolu aussi war na nekk ci lii en tout cas une des conséquences sur le plan économique. li war a mën a développer les zones de l'intérieur mooy infrastructure yooyu mu baax nit ki mën naa mën a dëkk sax tey Mbacké wala Touba dëkk di liggéey Dakar wala jël aéroport jël avion dem ay benn doo ak si Dakar. très bien kon dem Mbacké yomb na mais au niveau de Mbacké à l'intérieur de Mbacké. waaw suñ enjeu tamit une de nos priorités mooy biir Mbacké am ay tali. waaw kañ comme ni ko Diourbel amee wala yeneen dëkk yi. amul tali. maanaam biir Mbacké li ñuy wax Mbacké intramuros biir Mbacké biir dëkk bi.
en tout cas on a une route bu ceinture Mbacké. mais ci biir dëkk bi amoon na ay télémètres dafa yàq complètement. ça c'est dégradé. mais li ngay wax ne est-ce que budget Mbacké mën na liggéey loolu. non budget Mbacké am na non budget Mbacké am na lu mu ci mën. parce que boo nekkee maire Mbacké nga am budget Mbacké boo lëkkaloo ak AGETIP wala nga lëkkaloo ak ADM agence de développement municipal dina la mën a jàppale ci fànn woon ndax tel ya fa nekk loolu ko fa indi. leneen li mooy y a les programmes de l'État Promoville wala yeneen mais il faut avoir pour man da ngay ab dëkk bu la ko joxee tamit da ngay xeex maanaam li ñuy joxe yeneen dëkk yi ci projet état yi nga fexe mu ak sa dëkk. loolu mooy moo fa indi yeneen infrastructure yi xam ne Mbacké woon na parce que bu dee budget Mbacké donc wax naa ko ay yoon nee naa man Mbacké boo dee dama yaakaar budget bi du ma ko laaj parce que muy man di keneen avec le budget kese ba fa nekk moins d'1 milliard mënoo fa def lu am solo mais it Mbacké bokk la yeneen dëkk yi Mbacké c'est une commune bu am solo ci réew mi bu am dayo tey jàpp naa lépp lu ñu fa war a laaj mu war faa ñëw war nañ ko mën a def laaj pour indi ko donc loolu mooy fexe en tout cas c'est l'autre aspect de l'importance du projet mais également tamit ñu fexe ba développer la coopération décentralisée. l'éducation à Mbacké dañuy gis ni doomu Mbacké yi ñi ngi jàng mais gis nañ tamit nit ñi dëkk yi nga xam ne ñoo wër Mbacké dëkk ci bari seen doom yi Mbacké la ñuy jànge si waaw loolu noonu nag ngeen koy lijjante. waaw loolu pour man classe école yi dina kii de. non loolu aussi c'est un défi ci wàllu éducation mooy fexe ñu def ay pexe pour que le flux important bi jógee ci Touba wala ci yeneen dëkk yi ñu mën ko absorber au niveau de Mbacké et ci fànn également ñu ci def ay état def na ci ay jéego yu mag a mag. te tey leneen li mooy dañu war a fexe développer mooy li wax intercommunalité tey dafa war a toog planification urbaine bi ñu xool te ñaata ñoo jógee Touba di ñëw quel est le coût. nu ñuy fexee ba Touba aussi jël ci wàllam parce que la commune de Touba wàllu éducation compétence décentralisée la compétence transférée la ñoom tamit am nañ ci wàll bu ñu ci war a mën a jouer mais généralement duñu accompagnement bi dafa des par rapport ak à la commune de Mbacké loolu tamit dafay laaj ñu waxtaane ko xool ay pexe pour que mu am njariñ ba fexe it xale yi mën a jàng bu baax loolu aussi c'est une très bonne chose. parce que bu njëkk man bi may def terminal université boo gisee benn jigéen wala ñaar. bu dëkk Mbacké du ñett te au moins y a une pléthore de filles de jeunes dames yu nekk université ñi am nañ master ñi am nañ maîtrise ñi am nañ ay diplômes. te loolu dafay renforcer la qualité des ressources humaines au niveau de la commune et même au niveau du département. donc ci wàllu également lu baax la tamit ñu fexe ba Mbacké ña fay jàngee lu mu gën a bari gën a baax parce que on doit avoir un stock de cadres compétent yu mën a fexe yu mën a jël en charge le développement de la localité. Ndoye Bane li ma jaaxal li ñuy bëgg a def Mbacké yëpp du ma ne li ma jaaxal dafa gën sax ndax gis nañ ne xale yi bu ñu nekkee itam dëkk ba li ñuy bëgg toujours mooy ñëw Dakar te pourtant mënoon nañu toog foofu jàng ba pare seen cursus soog a engagé yeneen yëpp. waaw parce que loolu état mu ngi def lu am solo parce que tey am na université bu ne Bambey. tey war nañu mën a góor en tout cas on va se battre pour que au moins qu'on ait une antenne à Mbacké parce que ñu bari tey seen jàng yàqu na. ce n'est pas parce qu'ils sont nuls wala amuñu aptitude pour réussir. c'est parce qu'on les a mis dans des conditions difficiles. da ngay jógee Mbacké ñëw Dakar xamoo fi kenn ñu dénkaane la. sa jàng mën na si yàqu. ñu bari say seen jàng yàqu na si loolu. te bu ñu fexee tey Mbacké am ay lycée parce que man bi may jàng nekk bi may am bac en 94 95 mais mën naa ne benn Mbacké amul sa lycée. ou bien en tout cas le lycée venait d'être créé kon. ñun suñu génération ak ñu ko jiitu ñëpp képp ku am bac da ngay génn Mbacké et ña see fël seen jàng du bari donc ci wàllu woowu jàpp naa tey bu ñu fexee ba Mbacké am ay lycée yu bari parce que déjà am nañu au moins 3 lycées bu ñu fexee tey Mbacké am ay antenne éducation ci waa enseignement supérieur y a un projet de l'ISEP loolu lépp tey dina fexe it ñu mën a former xale yi Mbacké ñu génn Mbacké liggéey Mbacké tamit incha allah. directeur ñu teg loxo ci projet ISEP boobu waaw kañ. maa ngi nuyu le DG Gallo Ba. maa ngi koy fay. di nuyu soxna ci nekk ci plateau bi aussi moom itam. di rafetlu aussi initiative bi nga xam ni waa TFM am nañ ko ci maire yi ak ñi nga xam ni bëgg nañoo doon ay maire. man maa ngi tudd Modou Sall nay leer nekk coordonnateur des jeunes bu parti Rewmi département bu Mbacké commune Touba. donc di rafetlu itam aussi waxtaan wi bu baax a baax a baax li nga xam ni yéen a ngi koy animé CBC indi ci ay éclairage yoo xam ni yu am solo la. di ko ñaax aussi itam ndax am na yu am solo yu mu soulevé yoo xam ne yu mel ni ay barabu fajukaay yu mel ni ay yoon
yoo xam ne ci biir Mbàkke waaye boo nee Mbàkke ni Touba wax na ko léegi ndax Mbàkke mooy Touba. département bi lu ñu mën a am département bi moo ñu ko gënal donte ni ñi fi nekk wala ka nekk Mbàkke ma ngay def la mu man moom itam mu am yéen bu ñëwee def lu ëpp loola kon Abdou Mbàkke Ndaw itam aussi donte ni actuellement ni tiw ko ci plateau bi itam dañ koy féliciter parce que am na lu mu def waaye DC Gallo Ba itam dañ koy féliciter parce que am na lu mu def ndax man xam naa ni am na ñoo xamante ni ci Mbàkke donc am na am xëy mu ngi leen wutal waaye ma koy dellu si waatal rek ci am na lu mu jot a wax léegi ba ni am na problème mu qualification boo xam ne am na moo tax xëy na ñu bari bëgg na la yóbbu jam ñaajo ma di ko ni ko DC bul yem Mbàkke rek jàll seel ba Touba parce que bu dee ay maçon am nañu fi bu dee ay ferraille am nañ fi bu dee ay électricien am nañ fi macha bu allah dee ñoo xam ne information très bien ñu bàyyi la nga tontu ci loolu. alors maa ngi koy remercier bu baax looy kontaan je pense que li muy wax c'est important. dëgg la. te it yéene la. en tout cas ñun suñu yéene mooy fexe man suñu ambition ñu weesu na Mbàkke commune Mbàkke. parce que Touba Mbàkke dafa lëkkaloo. dëgg la lëkkaloo it Kayel ak Touba Fall ak yeneen communes yi nekk les communes rurales. xamante ne tamit seen doole bariwut. te it seen niveau de représentation également dafa xaw a suufee au niveau de l'État. kon ñun suñu ambition mooy fexe en tout cas ak ñi ñu ko àndal ñëpp que ce département là soit porté pour que li mu wax sànq ci xale yi Touba ak xale yeneen dëkk yi. mën a bénéficier wu ci li nga xamante ne moom la état bi di joxe ci wàllu liggéey te it loolu aussi lu ñu bàyyi xel la incha allah soobee yàlla. très bien Ndoye Bane gis nañu at bi moom dañu gis ne beaucoup de jeunes ñoo xam ne duñu mag lool ñoo ne ñoom faaw ñu nekk maire toog. dugal seen loxo ci tabax bi. mais nag li naan gars yi da nga daan dégg changement. waaw ah changement nag. waaw am na ci daal waaw parce que ñu bari. lan moo ci gis-gisam moom. voilà parce que gis nañu xale yi bari dañoo bëgg a jël. nekk maire yi dañoo bëgg a nekk maire. loolu lan moo ko waral. mais loolu li ko waral mooy éveil la maanaam conscience citoyenne bu élevé la moo koy waral. dama koy wax souvent waa Mbàkke dama leen man en tout cas yor Mbàkke dootul yombee na nga ko nekkee woon il y a la 20 ans wala 30 ans. dëgg la yor réew mi. maanaam dootul yombee nañ ko yoroon il y a la 20 ans wala 30 ans. exigence yi le niveau d' exigence est devenu très élevé wax naa ko sànq ne ba may am bac Mbàkke amul lycée daanaka. ñi amoon maîtrise dañu daan wàññi ci dëkk ba. dañ naan doomu diw ak diw am diplôme waaw dañ naan doomu diw ak doomu diw. tey ils sont une pléthore ñi jàng bari nañu ñi xam bari nañu. les réseaux sociaux se sont développés. donc il y a un éveil des consciences. tey également nit ñi dañoo tey gën a bëgg lu baax pour seen bopp. te muy dëgg ak pour seen gox. donc engagement boobu c'est extrêmement important man wax naa ko ay jeunes yu bari. gérer leen du yomb itam. du yomb mais da ngay def li nga mën da ngay def li nga mën tey wax looy def parce que politique il n'est pas dit que da ngay politique da ngay wax loo neex mën ngay politique. te doo wax lu dul dëgg mën ngay wax loo xam ne ni ko nar nga ko wala yéene nga ko yàlla mooy mottali ak sa taxawaay waaye mën nga koo defe ak ay jikko yu rafet ak ay valeur tey boo gisee xale yi ñeme ko parce que ñoo gis ne kat nit ki war na mën a politique nekk un modèle nekk une référence tey du yàq dara ci moralité am loolu li koy saxal mooy loolu day tax xale yi gën a bëgg a engagé sur le plan politique tey jàpp nañ ne loolu c'est une très très bonne chose pour le pays te li mën a développer réew mi ci la bokk dama koy wax souvent les jeunes naa ko man ba may jàng naa ba pare ba génn ENAM ba commencé liggéey politique ma mosuma toog sax politicien tey je reçois chez moi des fois ay jeunes yoo xam ne amuñu sax BFM qui s'engagent pour leur localité nañu dañoo bëgg suñu koñ am ay lampe dañoo bëgg suñu koñ ndox mi agsi fii donc loolu aussi c'est un couteau à double tranchant mais lépp dafay jëm ci wàllu développement donc je pense que c'est une très bonne chose. mais tamit jeunes yi bëgg a nekk maire bari nañ mais quel jeune ban façon jeune waaw am na jeunes yoo xam ne sa waay yàq rek lañ fi nekkee. da nga yaakaar ne seen profil. non am na ci jeunes yoo xam ne moom sa waay dénk leen dëkk erreur la am na ci jeunes yoo xam ne comme li may wax fii chaque jour mu wax képp koo xam ne amal na leen njariñ muy maire ba fa ne. wala jeune bi nga xam ne moom moo ñëw ko genre Gallo gi ay ñoom moom Mora Cissé ak ñoom Kanté ñooñu nga xam ni dañ naan la yow da nga bëgg a nekk maire loo def ci dëkk bi ban njariñ nga amal dëkk bi nga mën cee dut baaraam moom de moo fi def lii moo fi def lii ma nga fee loxo ma nga fee nekk na maire te falaguñ ko dëgg la ñooñu jar nañu jàpp mais ça c'est le Eva c'est important ça c'est le choix très bien ñu ngi ñëw allo
très bien déjà ñu doon wax nee na loolu maanaam choix la. gis nga allo waaw DG dafa daggoon damay dégg ci waat tuuti rek pour daaneel. waaw baal ñu nga wàññi na nga wàññi sa télé bi wàññi ko. nekkuma ci télé sax nekkuma ci télé. aywa bisimilah. fi ma doon daaneele rek. waaw mooy DG am nga ay possibilités yoo xam ne yaa ngi ci état bi jege nga jiitu réew mi. d'accord donc le fait que fii di mairie fii ak élection mairie yi ñëw am na ay besoins yoo xam ne Mbàkke yittewoo nañ ko am na ay yitte yu ñu yittewoo kon loolu bul toog ba nekk maire doo ko lijjanti loolu. bien avant commencé cee dox à part aujourd'hui pour loolu am Mbàkke muy ay poste de santé muy ay éclairage public muy ay yoon may daaneel ci nag lii ngeen di def nii loolu la ñëpp war a def parce que waruñ la fal rek nga dem toog ci sa siège nekkal fa sa bopp te bañ fa nekkal askan bi la fal mel ni ñoo xamante ni bi tey jii ñi ma ko di bañ a tuddee mooy mel ni ministre yi nga xam ni bu ñu leen falee sax bu ñuy dem ci gox rus nañoo woo ña nga xam ne ñoom lañ daan àndal dem parce que gis nañ ko fii barki démb lu mel ne ministre bi nga xam ne moo yor wàllu élevage bi mu ñëw fi xam na ni kooku bu ñu ne dañuy liggéeyal président de la république liggéeyal luñu président de la république parce que booy liggéeyal président de la république bëgg a liggéeyal askan wi fooy dem da ngay woo ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon di xeex guddeeg bëccëg ngir bëgg réew ma jëm kanam ngir bëgg dëkk ba jëm kanam nga ànd ak ñoom la am na solo non li wax am na solo maa ngi koy remercier encore une fois en tout cas mën a xaaruma bay laaj dëkk bi pour jëfal waa Mbàkke te it xaaruñu tamit ba bëgg Mbàkke pour fexe ba la fa manqué ñuy jox ci ay jéego pour mu am fa donc bu dee wàllu stade bi amul lu ñu ci dajut loolu du man rek en tout cas képp ku dëkk Mbàkke maam même sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér amiin amiin maam même stade bu Mbàkke bi da koo yitteeloon da cee def ay jéego jox ci maam def ci ay jéego pour que ñu baral liggéey bi ndeysaan loolu ñëpp ñoo ci jàpp bu dee poste de santé yi ñun def na ci lañ mën ñu ngi équipé ay poste de santé yóbbu nañu fay infirmier ki sage-femme ak leneen bu dee ambulance fexe nañu Mbàkke am ay au niveau département ñu am ay ambulance wala leneen donc ñun ci mais tamit nit ki tamit daa lu mu mën ak yi fu mu yem nit ki on fait un plaidoyer tout le temps pour que Mbàkke am lenn li loolu mooy suñu yittee ci la ñuy wax guddeeg bëccëg loolu ñun laaj Mbàkke ak ñu jot Mbàkke wala ñu bañ koo jot loolu mooy suñu trajectoire tey loolu ci la ñu fas yéene sax incha allah. waaye tamit jël ab maire yi tamit jox ko koo xam ni mënulul boppam dara mënulul seen waa kër dara mënulul waa koñ ba dara maire yi jot nga taxaw ni damay nekk maire ndax yaa am nga buzz ci réseaux sociaux yi parce que bon soo waxee ñëpp jàpp seen gémmañ loolu tamit am na ci dëkk bi côté boobu nañ ko mooy. loolu laa wax sànq. loolu dañ ko mooy. maanaam mooy c'est la question du choix. et loolu aussi je pense que askan wi am na ci responsabilité. parce que tamit élection la tamit doy ban maanaam boo nekk ci koñ am loo leen njariñ defoo fa dara wala nga liggéey bëgg a traité bëgg a laaj dëkk. waaw bu la ko joxee waa dëkk ba ñoo toog seen bopp. boo amul qualification amoo métier ñu jox la dëkk ña la ko jox ñoo toog seen bopp parce que démocratie lañ nekk mënoo nekk kii di ko doon wala kii nekk candidat mais nit ki dañu war a xool bu baax tànn xool ay profil xool ki nga xamante ne bu ñu ko dénkee mën na am yéeneem mën na ko batal. dëgg ci ndax taxawaayam ndax man-manam ndax i pexeem ndax it également ak envergure am ndax léppam donc loolu aussi c'est extrêmement important. mais la question du choix reste primordial. mënoo nekk sa kër papa mosoo koo jàppale ci dépense bi mosoo koo jàppale ci courant bi mosoo koo jàppale ci ndox mi mosoo koo jàppale ci tabaski mosoo koo jàppale yow ko la jox jabar nga sànq ko loolu la rek. très bien c'est vrai. beneen bi dafa am nag loo góom bu am Mbàkke. Ndoye Bane di nga leen laaj ñoom dinañuy dégg des maires fantômes. moom naka la bëgg a concilier naka la bëgg parce que li mu yor itam yombul woyeful benn yoon loolu mu ñëw teg ci aussi nekk maire Mbàkke. xam nga sénégalais. c'est pas de tout repos loolu moom ñun suñu yéene mooy maanaam ñun suñu yéene mooy li ñu. wala da nga fas yéene di délégué rek. non suñu yéene mooy li ñu yor nii xam nga. nee nga maire dañ leen a war a forcer mais foo nekk maire nga takk fa jabar force loolu dafa war a bokk ci charte yi de fii daal fii ku bëgg a nekk suñu maire da ngay takk jabar soo bëggee nekk maire Mbàkke da ngay takk jabar Mbàkke su ko defee waa Mbàkke dina mën di gis waaye takk jabar Ndakaaru am kër Ndakaaru nekk maire Mbàkke wala maire Pire wala maire Louga du lu gis mais suñu fa amee jabar dañ ko gis non loolu je pense que mooy li nga wax sax loolu dañ ko war a forcer gars yi maanaam li nga dénk diis na waaw macha allah mooy mais dañoo bëgg mu gën a diis. waaw pour mën a gën a jëriñ pour mën a gën a jëriñ Mbàkke. waaw li nga wax c'est un débat important. mais ñun suñu dëkk yi bu dee dëkk mel ni Thiès wala nga dëkku mel ni Mbour. wala dëkku mel ni wala Dakar. maire ba na fi dëkk
parce que dëkk bi daa am ay ressources am na ay koom-koom bu mën a tax maire mën faa dëkk boo ne sama bañ am benn responsabilité. allo oui très bien ñu jël kii ci ligne bi. maanaam dañu bëggoon a participer ci émission bi quoi. ah waaw ñu ngi lay déglu bu baax. allo. allo salaamaaleykum. allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay déglu yaa ngi woote émission wareef. waaw man la Serigne Mbacke Pël. naka. man la Serigne Mbacke Pël Serigne Mbacke Pël. sëñ Mbacke. waaw nee na ñu ne Pëlum Galaba. d'accord bisimilah yow rek. ñu Pëlu Galaba. waaw dañu ne. mu ne moom mooy pëli Galoba. waaw. ayca ñu ngi lay déglu. waaw ñu ngi ziare tey Galaba bu baax a baax. jërëjëf. ziar bu baax. di ko delloo njukkal parce que xam nañ ne li waa Mbacke ñàkk moom rek moo ñu ko mën a defal. ah d'accord. li Mbacke ñàkk. moom Galaba rek moo ñu ko mën a. ci nag dëkk bi. li Mbacke ñàkk. li ñu neex ci waxtaan bi monsieur Ba nee na waxul ne Mbacke amul dara waaye buñ ca gënee dolli mu gën a baax. nee na am na yu fa am waaye am na lu wax ci pour en revenir à la question des maires résidents. waaw amul en tout cas ci histoire ci taarixu Mbacke moom amul benn maire mos a dëkk Mbacke maam parce que maire Mbacke li mu la li tax ñu koy dénk Mbacke it mooy nga mën a am possibilité am leneen ci réew mi lu am doole loo xam ne da ngay mën a bokk waa Mbacke lépp. waaw. tey président Macky Sall dëkkul woon Fatick mais amoon na tey bañ ko ba mu ñàkkee maire ba. waa Fatick dañ ko joxaat kon loolu liggéey moo ko may maanaam taxawaayam ak njariñam ci askanam moo ko may loolu parce que li am solo rek mooy ñaar la maanaam position de pouvoir ñaar moo ko war a lal yërmande ak yéene boo amee yërmande sa askan am yéene si ñoom foo mënta nekk dinañ jariñ te it maire bi Mbacke kese wax naa ko sànq boobu moom dong laa yaakaar du ma laaj Mbacke parce que amuñu ressource yu doy pour mën a liggéey dëkk ba donc da nga war a fexe am say pexe ci kaw di lijjanti di indi Mbacke loolu moo mën a développé suñu dëkk yi waaye du leen. waaye du kees ga kon daal maire ku amul entre-gens mënu koo def amuloo ay lijjanti amuloo ay dem ak dikk. portefeuille ba baaxul. non maire moom dana doy waar. maire moom boo amul yenn position yi. amuloo portefeuille. waaw relationnel. waaw amuloo réseau. waaw amuloo également njariñ parce que mën nga am loolu lépp te doo servir. sa population wala sa askan. nekk maire yombul de. nekk maire moom c'est maanaam nekk lu yomb. c'est un métier c'est une position très très difficile. lu dañuy wax te yàlla tax nekk lu yomb. donc je félicite tous les maires qui sont en cours de mandat. nit ki dañuy def nit ku nekk def la nga mën. dëgg la waaye tamit adduna tamit noonu lay demee. tey da ngay def lii ëllëg kenn yeggale. mais nekkul liggéey bu yomb c'est pas une sinecure donc c'est un sacerdoce bu méttee métti. jërëjëf waaw Ndoye Bane maa ngi naan la Mbacke dafa am góom bu fa nekk muy ndox mi maa ngi dégg coowul ndox mi yow tey jii suñu la mbaa Mbacke faloon ndox mi nga xam ne moo fa indi coow lan nga ciy def. non ndox mi moom am na commencé am saafara parce que Mbacke ndox mi neexul te les gens se sont levés pour se battre pour que ndox mi soppeeku. li daloon Saloum yi. voilà ba tey moo leen dal d'ailleurs. donc loolu ñu ba xale jeune Mbacke mag ña ñëpp dañoo les gens se sont mobilisés. ku nekk nag ak na nga koy defee ak say pexe pour que loolu soppeeku. président de la République dégg na leen. tey waa SONES enfin waa SONES ak waa SEN'EAU ñu ngi def ay jéego tey pour ndox mi soppeeku. les travaux sont en cours pour que ñu soppi ndoxu Mbacke mën a neex nit ñi mën a fay ndox bu baax. loolu c'est un véritable enjeu de développement local. tey jàpp naa ne c'est actuellement pris en charge donc ci wàllu am naa yaakaar ne balaa ñoo nekk maire sax incha allah. loolu moom ça un vieux souvenir incha allah suba yàlla. ñun nag seetlu nañu. Ndoye Bane inondation yi gis nga fu. surtout inondation yi am Mbacke bu taw amee gis nañu Mbacke ni muy mel di nga ma ne bëri na ci Sénégal ay barab yu koy mel buntu këram sax day taa. monsieur le maire moo ko wax nee na moom buntu këram sax day taa. gis nga ne inondation yi daf leen di sonal lool. loolu aussi c'est une vérité maanaam c'est une réalité. bon moom monsieur le maire bu nekk këram day taa bon je pense que loolu ba Mbacke yëpp ñu ngi koy xam nañ ko. mais man sama kër buy taa naa def ay pexe pour dootul taa. wala moi en tout cas non je vais trouver une solution. même par rapport à la salubrité. mairie Mbacke dafay taa buntu mairie bi. buntu mairie bi waaw donc féppay taa à la limite centre ville partout. mais est-ce que loolu assainissement bokkul ci domaine de compétence am. non même bu si bokkulee xam nga tey je pense que mooy li ma wax sànq rek maanaam nit ki tamit bu la dénkee waxuñu la da ngay def lépp
man mënu maa def lépp je n'aspire même pas à tout faire loolu moom kenn mënu ko waaye jéemal ba nga xam ne jéem nga dëgg la defal ba nga xam ne fii la sa kattan ak sa man yem ci wàllu assainissement ci wàllu éducation ci fànn yëpp dëgg la ñu xam ne kii kat jàmbaar la te bëgg na dara te bëgg na également lu baax loolu moo ci am solo ça c'est une perception que les gens doivent pouvoir avoir bu ñu ko amee jàpp naa tamit lépp lu leen war dinañ ko def tey dañ ko gëm loolu am na solo mais Mbacké ci côté culture est-ce que am na ay artistes yoo xam ni à part ay Yoro Ndiaye defe naa maa ngi ko fay dégg ak. comme ni Thiès Xumbe. ki sant Ndakaaru am ko kan Aïda Samb defe naa. Aïda Jolof Jolof. enfin Mbacké dafa am ñaari patrimoine Mbacké am na patrimoine culturel ak culturel. culturel waaw effectivement. maanaam culturel mooy tey lépp lu aju ci. diine ji ci yoon wi ak diine ji. maanaam daayira yi maanaam tout ce qui est cant et tout loolu aussi. dafa am activité daara yi. ak daayira yi. waaw donc loolu aussi dafa am solo ci Mbacké. dëgg la te it dafa am place buñ am ci dëkk ba. ànd ak xar kanamu dëkk bi ànd ak xar kanamu dëkk bi. dëgg la ci wàllu culture dinaa ci wax bu après l'intervention. allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi leen di ziar bu baax. ñu ngi lay delloo ziara. Ndoye Bane ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay ziar jaajëf. di nuyu kilifa googu toog. di gërëm ba. ñu lay fay bu baax. di am mbégte participer ci émission bi. ndax yàlla dafa def. mu bokk ci ndaw ñi nga xam ni Sénégal daf leen soxla pour seen ëllëg. ndax Ndoye Bane boo xoolee politique dafa am ñaari façon. nga laaj baasu askan wi dagaan ko. dem sa gox digge fa. ba ñu fal la di xool ba xam li ñuy xaar ci yow dinañ ko am wala duñ ko am. bokkul ak nga dem jàngi ba nga waree jàng. génne ci école yi gën a mag ci réew mi. ba sa CV foo ko teg liggéey bu ñuy joxe te di ko teg ci am njàng daañu la ko jox. suñu borom sutural la ba nga am loolu yépp wëlbatiku waa daan na man damaa bëgg a ñëw pour dimbali sama gox. ñu ne la noo ko bëgg a dimbalee. nga ni sama parcours bi may nekk DRH ministère de la santé. dama daan xool lépp loo xamante ne si ni mën naa ko dimbalee jeune bu dëkk Mbacké ci wàllu liggéey ma dimbalee ko. fépp fu ma jaar taxawaay boobu laa am. tey jii ba dem ba xool ni sama dëkk li mu yittewoo lépp ci wàllu infrastructure. li mu yittewoo ci wàllu xëyu ndaw ñi. lu mu yittewoo ci wàllu financement jigéen ñi. li may amukus néew maa ngi koy bokk ak ñoom mais loolu doyu ma ci. dama soxla loxo boo xam ni dina ma may fa ñuy tippe ak fa ñuy séddalee. man faa taxaw tipp yóbbul waa Mbacké man faa taxaw laaj cëru waa Mbacké. loolu nag bu fekkee loolu kese mooy ambition. ku ñu war a jàppale la ku ñu war a féliciter la parce que chance la pour Mbacké. mais politiciens yi nga xamante si ëllëgu Sénégal di leen soxla moom daf cee bokk. parce que loxoom set na parcours am set na nekkul koo xam si day wax ngir bëgg dara mais day jëf fu mu toll. waaw ci yéeneem ci dooleem. ba waa Mbacké dem ba gisal ko seen bopp jàpp ne ñoom doy na leen pour ëllëg type de politicien bi nga xam ne si moom lañ soxla Sénégal. yow mii foo taxaw looy xëccoo Sénégal war na laa mën a yóbbu. jërëjëf Mango rek waaw. moom wax na xalaatam am na foo toll woon nga ni di nga ci dikk. waaw mooy ci wàllu culture bi. waaw culture tamit dafa nekkoon maanaam ci aspect yi gënoon a fës ci Mbacké ci la bokkoon. mais y a une évolution qui est en cours bu ñu constater mais on a de grands artistes à Mbacké qu'il faut promouvoir. ci wàllu théâtre ci wàllu way Aïda Samb et consorts. ci wàllu même ci wàllu sport. parce que c'est intimement lié. dimanche 25 am naa course hippique bu ñu ma parrainé la dernière journée des courses hippiques du Sénégal man maa ko parrainé à Mbacké. loolu aussi c'est pour développer la ville maanaam susciter émulation. parce que am na dëkk boo gis am na lu ne am na lu mu intéressé ñii course moo leen intéressé ñii football moo leen ñor ñii daayira moo leen ci la ñu yëngu et cetera donc dañuy fexe loolu lépp ñu def conjonction boobu pour que moo mën a wax épanouissement de population ci fànn woowu. c'est vrai di remercier également kii wax sànq di ko sant tey di wax ne que loolu moo tax tey les jeunes di engagé en politique. fexe ba amal njariñ sa dëkk. fexe ba amal njariñ même pas loolu tu le fais pas defoo pour Mbacké. wala pour sa dëkk da nga def pour sa bopp. da nga def pour sa booy bopp. kay def lu baax balaa mu koo defal kam kay defal boppam la njëkk a faj. effectivement. donc loolu moo am solo. très bien ci wàllum coopération est-ce que xalaat nga tey jii soo fal woon di nga mën a jaay Mbacké sur le plan international. loolu lay nekk volet boobu solo. wàllu décentralisé wàllu coopération décentralisée. en tout cas ñun ñu ngi ciy
fan yu néew naa may Mbacké ambulance. te fi ma ko jëlee mooy coopération décentralisée. dañ ma koy man maa koy indi pour ñu may tudd nag ambulance boo xam ne kenn ko soxla. parce que tamit gars yi dañ leen taamal jox ambulance boo xam ne boo ko dañ leen ko jox tey indi vidéo yi indi caméra yi gars yi filmé la après ginnaaw suba mu panne du mën daw. kuy def loolu léegi ambulance boo ko indee ci loxo kan nga koy teg bari nañu koy def. laajal ma ko waaye soo indi ambulance bi ci loxo kan nga koy teg comme nekkaguloo mais. maa ngi ciy ñëw donc dama ne. nga ni gado du yoro waaye du yaa ko jëli donc coopération nga ni leen ambulance dama ne coopération décentralisée. waaw dafa am solo. am na kuy fëgg sa buntu de. waaw ñu teg loxo ci ko allo. waaw soxna si. naam. waaw damay dëggal loolu muy wax rek. nga wax ca kaw ñu dégg ndax. mani waaw kañ waaw. damay dëggal li muy wax. waaw. ndax moom noonu nga koy gisee. li nga xamante ni ci ne nit ñi li ñuy wax maanaam li nga xamante mooy compétence transférée yi. waaw. yemul ci nekk loo xam ci moom daf ko xam rek maanaam jëf bi mu ciy jëf te xaaru ci maire yi xaaru ci jeunesse su Mbacké xaaru ci population bi xaaru ñu jàppale ko xaaru ñu topp ci ginnaaw. donc di wax ne en tout cas mu woon ci wàllu coopération décentralisée c'est un point extrêmement important en tout cas dañ def jéego yu ñu mën parce que tamit wax naa ko sànq nee naa budget commune yi en général c'est des budgets assez faibles donc état li lay jàppale nga ciy yokk ak say pexe également it ci wàllu coopération décentralisée loolu aussi aspect bu am solo bu ñu war développé la. donc ci fànn woowu en tout cas dinañ ci def lépp lu ñu mën wax nga sànq tamit ci wàllu maanaam tey boo on ambulance bi mooy may waa Mbacké ci loxo maire laa koy teg jaarale ko ci chef de district de Mbacké. parce que ñun ñun ay hauts fonctionnaires lañ xam nañ état nu muy doxee xam na également xam nañ tamit ku nekk cër bi la yàlla jox. ñu nangu loxo ñu ànd ak yow wala ñu bañ a ànd ak yow peu importe sa position. d'accord waaw ndax tey bu ma newoon tey même Abdou Mbacké Ndaw bu doon dafa nekk maire Mbacké nekk opposition bu ma amee ambulance mooy may Mbacké moom laa koy ne naa ko monsieur le maire am naa ambulance pour waa Mbacké. médecin chef district laa koy jox. bu ñu def cérémonie mu ñëw toog te bu ñuy wax mooy wax. parce que c'est le maire moom la yàlla dénk ndomba tànk googu. te ñu tamit lépp lu dégg nit la ko soo leen àndoon dina gën a neex de. waaw bëgg nañ man su ma soo ànd ak moom mu jàppale ma tey dëkk bi. ñun jàppale la ñun tam ñu jàppale ko mu am leneen. ñun moom ginnaaw mos na ñun amuñ ci benn problème. ñun suñu objectif. wax naa ko les jeunes qui m'accompagnent wax naa ko ñëpp. nee naa fexe dañoo bëgg Mbacké am suffisamment de cadres politiques yuy peser au niveau national. tey Mbacké warul am Mbacké war na am ay ministres war na am ay DG war na nekk ay PCA war na am lu nekk. mais bu ñu politique du pour suñu bopp c'est pour que la ville là que le département soit représenté au plus haut niveau et sur une large échelle donc man su ma seen ànd ak moom ànd ak képp ku yëngatu Mbacké ñu fexe nekk benn pour Mbacké gën a am doole ci réew mi. Ndoye Bane cas de figure boobu dina dee présenté wu. tey Ndoye Bane nekkoon maire Pire mu toog ñuy falaat ñu kaay waa Serigne Mboup notre ami sunu xarit sunu mag mu toog ne déedéet fu mu ne nii man maay woon maire mais maa ngi ànd ak diw pour jàppale ko mu yor mairie bi parce que dañuy gis ne ci li ñuy dee gis laa lay wax de nit bu nekkee ministre sax ba nekkatul ministre bu ca jugee pour nit ñi dafa wàcc daal parce que nekkoon na ministre nekkatul ministre tey nga nekkoon koo xam ne da nga am métier war a dem exercer métier boobu sax ñaare daf lay jafe c'est pas facile il faut être grand pour le faire de waaw loolu moo dafa nekkoon naa ministre nekkatuma ministre ma dellu fële ca building di liggéey déedéet ministre xam nga loolu ministre président moo lay fal mais nga nekk maire waaw nga gis ni doxul waaw nga gis ne doxul nga ne xaaral ma woo man ginnaaw doxul. waaw te élection yaa ngi ñëw maay woo kee defe naa ne kii. ba pare su ko lay gën a dox. waaw kaay ma jàppale la nga doxal mu dox. waaw loolu il faut être grand pour le faire. c'est pas facile de. d'accord ñu koy def bariwul de. non loolu boobu yombul ci ñu koy def. ah bon mais it gis naa en tout cas le cas de Sadio. c'est un cas assez exemplaire. ci wàllu je pense que tous les maires. même ku leewul maire sax. waaw tous les autorités politiques. war na ci bàyyi xel jël ci exemple. dëgg la parce que Lamine Top moo fa nekkoon indéboulonnable à Sadio. ca boobu tànk élection bu ñëw mooy gagné. waaw mais dem na ba jàpp ne moom mag la.
très mais bien il s'est retiré jox un jeune. C'est le maire de Sadio actuellement ne ko demal toog. waaw. am na ay maire yoo xam ne dinañ ko bëgg a def. mais ñi seen darmaan ñu ngi nuyu maire Papa Seck maire HLM waaw sa papa. waaw c'est mon père. dégg nga mais ñi la dar. waaw ñoo la ci dul bàyyi. ñi nga xam ne ñoom ñooy say conseillers ñi la dar affaire yooyu. ñoo la ci dul bàyyi ñoo la dul nangu ne la waaw bul ko jox nangam ak nangam peut-être di yàq sa xel te surtout bis boo amee problème ñoom ñëpp dañuy daw bàyyi la fa de. donc il faut être grand. waaw dëgg pour nangu loolu mu nangu xam ne kii moo ma gën a mën lii may def. waaw ci gars yi moom lañ gën a yaakaar ma jox. li mu wax sax ci Sadio maanaam nga xam ne fu mu ne nii war nga mën a puus keneen ñëw nga xajal ka. c'est ça c'est que politique. waaw soo ci mosee lu ne da ngay xam nga génne sa loxo na waaw nga suur. xam nga ni doy na nag bàyyil ma jox dinaa la rejoindre nag yombul de. yombul bàyyil ma jox sama doom yi bàyyi ma jox sama sët yi ñu doxal ginnaaw man doxal naa plus de 30 ans. bàyyi ma jox booy ñu doxal. fi mu ne nii de booy nag soo leen joxul ñu doxalal seen bopp ah. fi nii jamono jooju soo leen joxul ñu doxal mbaadu fa lañ toll. dama ni soo xamul suur naa ñu génne sa loxo. jamono jooju soo leen toll de. boo dee lekk waaw. très bien su naa ñu yëkkati bool bi dem. ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu yaay sunu xarit Ajaratu Aïcha Diouri macha allah. yaayu Pape Konté mi nga invité. macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu yaa Xadi Diouri nuyu sunu yaay yi toog jàkkaarloog ñun ñoom itam émission bi bu ñu koy seetaan. dañ ciy am seen xalaat ci wàllu mairie. ne am na maire yoo xam ne nee nañ ma ñoom jàng nañu léegi lan moo nekk ci wàllu maire ak mairie. mais mokkal nañ ko émission bi exactement maa ngi lay féliciter parce que vraiment. xanaa dama la koy delloo itam mais waaw est-ce que thème bi est-ce que dina jeex. thème bi fii laa ko semaine bi nag lañu koy jeexal moom ma ko de. semaine bii lañ koy jeexal parce que dañu ciy interpeller tout le temps man d'accord naa. est-ce que bokkul ci thème yi gën a yàgg bi ñu dalee di ko. mais dama ni. waaw. thème bi. li ci am solo mooy soo ko jëlee fi nii. Mbàkke gépp ñu ngi seetaan TFM. am na ku naan moom daan na gis Gallo ci daan na ko gis di ko séen waaye wax dëgg yàlla li mu bëgg a yoree Mbàkke moom daal convaincre na ko loolu laay lire. sànq sama portable actuellement nii waa Mbàkke yëpp benn télé lañ capté muy TFM. ñu ngi nuyu waa Mbàkke yëpp ko maire boo fi invité. waa dëkk bépp. dëkk ñoom Alima Niass. moom affaire bi moom la ñuy invité ñi far ak moom ak. Marème sama doom moom ak ñi politique intérêt ak ñi politique intéressé ñëpp moom la ñuy seetaan. c'est vrai les questions bi ma bëgg mu laaj ko mu yóbbu souvent wàllum état civil day am problème loolu ci côté yooyu. ak ñu ko dund est-ce que informatisé nañu état civil Mbàkke bi est-ce que am fa kayit yomb na. waaw mais des na. je pense mais nag am na effort yu ñu def. ci wàllu informatisation. mais je pense que c'est des efforts yu war a améliorer. ba pare tamit ñu fexe ba mu gën a baax. war na gën a nooy. parce que état civil dafa am responsabilité bu mag bu ci nekk. te généralement tamit ñu ko yor duñ ko xam. parce que état civil c'est sous le contrôle du procureur. te muy dëgg de la République. tey këyit boo gis état civil am na copie wala double au niveau du tribunal départemental. kon ci wàllu woowu dañu war a fexe mu nekk état civil bu baax bu méngoo jamono tey ba pare comme que foofu la jamono toll mais ñu fexe mu délivrance bi mën a gaaw tey boo bëggee këyit da ngay jógee fii dem ba Mbacké wala jógee fii dem ba Diourbel wala Tamba wala Ziguinchor. loolu xewi na. loolu war nañ ko mën a alléger. avec la dématérialisation. Bon loolu nag c'est un projet ambitieux. mais jàpp naa ne que buñ ci farloo ñun ñëpp. war nañ mën a tey am état civil lu baax. parce que loolu mooy sécuriser les données personnelles. mooy sécuriser également disons toutes les études. yi état def ci wàllu statistique. ak ci wàllu élection ak ci fànn yëpp. mais sécurité Mbacké sécurité ba Jakarta yi noo def ak ñoom. ak yi ñuy faral di dégg sax Mbacké. waaw macha allah. waaw Mbacké dafa nekk agglomération buy màgg. nee sànq dafa takkul ak Touba. c'est devenu une grande agglomération y a au moins. mais dégg naa base arrière malfaiteurs yi la de dañuy dugg bi Touba toj ko ñëw. man de loolu bëgguma ko dégg Mbacké man am na ay malfaiteurs yu fa nekk. comme ni amee fépp. waaw maanaam tey amul benn dëkk booy dem doo fa gis ku nekkul en phase ku nekkul en phase ak yoon. bari na. mais tey li am solo mooy ñu fexe ba am ay jumtukaay ay infrastructures mel na ay police yu performante am ay ressources humaines yu baax. même fexe ba am commissariat fexe am gendarmerie bi ñu renforcer ko. avec d'autres brigades am na ay brigades ñuy tabax à Touba. yu bari yu ñu fay def pour renforcer la sécurité c'est extrêmement important. ci wàllu Jakarta yi tamit. je pense que jeunes yi
dañu nekk ay jàmbaar moo tax ñu nekk ci njël Jakarta. parce que comme loolu la gënal tamit. souvent dama leen koy wax. dama leen Jakarta du métier booy def pendant 30 ans wala 40 ans. liggéey jàppandi la. te ñu suñu yéene mooy fexe mu gën a néew. dëgg la ña koy ñaari Jakarta ñu am fi leen dugal secteur formel ñu mën dara. mais ñu fexe également renforcer la sécurité ñuy sol seen masque. seen ay casque pour également sécuriser ñi seen bopp ak ñuy yeb. jàmbaar la def na lépp mooy Covid 19 bi. très bien def ko dara dégg naa di joxewul foofu la ñu d'ailleurs fa lay tàggatoo. nee na def na lapsus bu ndaw ci masque ak casque waaye na nga ko defee baax na. parce que jamonoy sol sunu masque la ñu nekkaat. lu ñu sol masque yi doyul rubrique tere nelaw rubrique bi new fii ku ko tere nelaw. non Abdou Mbacke Ndaw. Abdou Mbacke waaw Abdou Mbacke mais tey li nga wax kii doyuma parce que nee na. la fa am na fa waaye buñ ca dollee mu gën a baax. te moom bu ñëwee lay baax. jeex na très bien. DG jërëjëf loolu kay ñu lay remercier bu baax. merci beaucoup. di wax ne que c'est avec plaisir que je réponds à votre invitation. parce que c'est une émission de qualité. jërëjëf te thème bi dafa am solo. dëgg wax nga ko sànq. di sant waa Mbacké également. di sant département Mbacké. sant kilifa yi. dëgg la di sant ñëpp. xam nañ seen yéene ak seen jàppale. boo les na ci loxo yàlla nekk. yàlla def li gën. amiin yaa rabbal alamin te mu nekk xam naa à ton profit ñun itam. yegg dégg ñun ñëpp la ku fi ñëw ñu ànd ak yow. très bien nuyu baan. macha allah merci beaucoup ma koy félicité bu baax di ko wax. bonne chance. waaw di ko wax bonne chance rek. ak comme li ñuy wax ñi fi ñëw que le meilleur gagne que le meilleur gagne. waaw di leen wax ni tamit na ngeen góorgóorlu moytu ko feebar bi sensibiliser waa Mbàkke ndax feebar bi man moom musuma ciy tiit mais fi mu nii nag tiit naa ci. dëgg la ndaxte ñi ma dégg jokkoo ak man ñu amee corona bi jamono jii may wax ak yow ak mu doon ay nit yu ma xam ñoo xam ne ëpp na fukki nit. ma xam leen ñu xam ma. dafa doy waar. ñun ñëpp waaw nañu sensibiliser population bi. surtout feet yi ñu jëm ñu góorgóorlu ci takk masque mi. delluwaat ci ak kii yi te moytu bu baax a baax a baax. ndax yëfi fi mu nii doy na waar ku moytuwul doo tabaski ji de. xam nga gars yi dañ daan dem di tabaski ji. suñu moytuwul fii ak 2 jours si yëf yi wàññeekuwul ñu bari dinañ tabaskee fii nga xam ne foofu lañ nekk. très bien parce que l'heure est grave waxoon nañ ko mais film nii la gën a garaaw. man nag bu ñu nee l'heure est grave damay jaaxle tuuti ak yi may gis yëpp ci dëkk bi wax dëgg yàlla. bu ñu nee feebar bee ngi fii damay jaaxle tuuti ak li ma gis. ci ñoom Evatra ñu koy am ci comportement lu ma jaaxal la. mu mel ni dafa am lu DG bëgg dolli. dama ko wax ne wane woo stade Diamniadio bi. très bien stade bi génn. gis nañu lépp ñun waaw moom ci ay projet ay taxawal. waaw projet daal moom incha allah bëgg nañu daal le 22 février. incha allah 2022 22. très bien mbaa du mel ni terre bi date yi jote dafa bari de. non mu ngi nii léegi joxe date joxe date terre baa nga poussière. terre ba poussière na trop. terre bi BRT beeg. waxtaanu Ndoye Bane du jeex. waaye ñu ngi remercier bu baax a baax. DG Galoba kontaan rek ci teewaay bi mu fi teew ñëw indi ay leeral ak bëgg-bëggam ku ci nekk nag boo nekkee ci dëkk nekk ci gox am nga droit ne yow itam da nga bëgg a dugal sa loxo ci tabax bi ni ma koy waxee rek. dafa jaadu lool te itam dëkk li koy defar bokk na ci ay xel yi sell macha allah yàlla na xel yëpp sell. te itam ñu jàppalante bu ko defee macha allah Sénégal jëm kanam képp ku toogoon di nu seetaan ñu ngi lay nuyu di la sargal ñaanal la yàlla musal la ci mbas mi musal ñu ci musal itam ñi nekk ci kër docteur yi di ci liggéey bu dee am na ñoo xam ne dañ leen a ñeewantal yërëm leen docteur yi daal la ñu yërëm kon njaayeen ni yéen itam ngir yàlla ngeen sol seen masque yàggul dara bu sobee yàlla lépp dana fi jóge nanu defoon ba feebar bi wàññeeku bu nu ko defaatee incha allah dana gën a wàññeeku yàlla na nu yàlla may dégg ak topp ak cofeel gu dul jeex ma di leen tàggu ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf